Isa ab yamukaay la woon ci dëddu àdduna ndax amul kër amul jabar amul doom amul fenn fu muy dem daan wër rek ci kaw suuf si daan wër ci biir suuf si rek fu mu àgg rek waar leen buñ koy mu jàll. Isa suñu borom jaarale ci ay loxoom lu bari ci ay mu'jizaat yéen képp dëggale ko li mu doon woote muy ñu bu góob. Isa daana fekk ku judduwaale ak ngumba mu faj ko daana fekk ku siti mu faj ko di dekkal ku dee lépp ci kàttan Yàlla. Isa daana defar lu mel ni am picc ci ban bu ci wolee rek bu ko wolee rek mu dal di naaw. ci xisasul ambiya bi Ibnu Kasir mi ngi ciy net li jële ci Abu Husayfa Ishaq ibnu Bishr mu jaar ci yoon ya muy jaar ba àgg ci Kaabul Ahbar ak Wahb ibnu Munabbih ak Ibnu Abbas ak Salman al Farisi ñu wax ne yàlla bi mu yebalee Isa mu andi leen ay firnde yu leer ci ne ab yonent la yéefar yeeg naafiq yi ci bani Israël di ci yéemu waaye di ko sabote di ko laaj ni ko diw mi lan la reere bi diw mi lan la dégg ci néegam duñ ko ci laaj mu leer leen ko. wax na it ci biir loolu wax nañu ni Isa fa mu dëkk dekkale ku dee dafa romb benn bàmmeel romb fa ak jigéen guy toog di jooy. Isa laaj ne ko lu mu doon lu xew yow soxna si lan moo xew mu ne ko sama doom bu jigéen moo faatu te amoon benn doom bu dul moom. ma dalante woon ak yàlla nag ne fii du ma fi jóge te du dama ko fekki mbaa yàlla dekkale ma ko ma xool ko. Isa ne ko ndax bu la ko yàlla dekkale rek nga xool ko da nga dellu nga jóge fii dellu fa nga nekkoon dañ ko waaw. Isa julli ñaari raaka daal di ñëw toog ci bàmmeel bi daal di woote diw jógal bi izni rahmaan génnal bàmmeel bi yëngutu mu woote waat ñaari yoon bàmmeel ba xar mu woote yoonu ñetteel jigéen ñi jóg di fa xar suuf si ci bopp. Isa ni ko lan moo la yeexal lan moo la tax a yeexal jóg bi ma la woo mu ni ko bi ma déggee woote bu jëkk bi nga woote bu jëkk bi la suñu borom yebal am malaayika mu dajale sama bind toggaliwaat ma woote ñaareel bi mu ñëwee la sama goro dellu si ci man bu woote ñetteel ñëwee nag ma tiit jàpp ni suy dafa taxaw moo waral sama bopp bii di jaaw ak sama ñaari yéen yi ak sama bari bët ngir ragal bis pénc. daal di wëlbati ku ni yaayam waaw lan moo lay yóbbu ci nga di ma mosloo dee ñaari yoon nit ki dee li ma ko mosloo ñaari yoon yedd yaayam ni ko muñal te fàggoo ab yoon ndax man kat si àdduna bi amatuma ci soxla. daal di ñaan Isa ni ko yaa ruuxallah yow leeru yàlla gi ñaanal ma sama borom mu dalal fu ma ne ko te jàpp ndalal ma tartali dee mu yombalal ma ko. Isa ñaan suñu borom jël ko mu dellu fa mu ne ko waaye ba mu defee loolu lépp ñu gis ko yi nag dañ ñaax li ak njabar la rek. loolu nag la suñu borom wax ci alquran is qaala allahu ya Isa ibni Maryam ya Isa ibni Maryam uzkur ni'mati alayk wa ala walidatik id ayyadtuka bi ruuhil qudus. yow Isa fàttalikul xéwal gi ma la defal fàttalikul xéwal gi ma defal sa yaay ngir maa dëgërale ruuhul qudus Jibril tukallimu naasa fil mahdi wa kahla ngay wax nit ñi ci ba nga nekk ci berso ba lalu liir ak jógale mu magum jëmm. wa id allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil fàttalikul ni maa la jàngal bind maa la jàngal xikma maa la jàngal tawreet ak injil. wa iz taxluqu min at-tayri ka hay'ati at-tayri bi izni fàttalikul ni maa la defal nga daan bind ci ban lu mel ni njanaaw ci sama kattan fa tanfuxu fiihi fa takunu taa'iran bi izni ba ko wale rek mu dal di naaw ci sama kattan. wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi izni wa iz tuxriju al-mawta bi izni fàttaliku nit ni ba ngay yaa daan wéral da nga wéral ku gumba judduwaale ko di wéral ku siti waaye lépp ci sama ndigal di dekkal ku dee ci sama ndigal
وإذ كففت بني إسرائيل عنك فتقول ابن المعنى سأل بني إسرائيل إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين mooy li ñu waxoon léegi am na beneen mucjisa bu sax ci alquran te mooy mucjisa taabali lekku ndabal lekkukaay xawaar yoon yi ñoo ko sàkku ci Isa mu ñaanal leen yàlla mu wàcceel leen ci asamaan si taabali lekkukaay ju ñuy lekk ndab ngir seen xol gën a dal ci ak ngëm ñu gën a am kóolute ci dëggug yonente ki Isa nga suñu doon wax ci alxuraan is qaala al-hawaariyuuna yaa Iisaa ibna Maryam hal yastatii'u rabbuka an yunazzila alaynaa maa'idatan mina as-samaa' qaala ittaqullaaha in kuntum mu'miniin قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ñu bëgg di ci lekk suñu xel dal ñu xam li yëpp dëgg yi wax dëgg la nakuuna alayhaa mina ash-shaahidiin ñu ko seere noonu Isa ñaan ne allahumma rabbana anzil alayna maa'idatan mina as-samaa takun lana iidan li awwalina wa aaxirina wa aayatan minka warzuqna wa anta xayru raaziqiin qaala allahu inni munazziluha alaykum yàlla ni leen dinaa ko wàcce de waaye nag fa man yakfur ba'du minkum ku ci weddi waat na bi fa inni u'azzibuhu azaban laa u'azzibuhu ahadan min al-'alamin moo tax laaj kiimaan laaj kaawteef bi ci mu wóor di mooy suñu borom dinaan leen kiimaan gaa ngi nii waaye su ma leen ko woonee nag firnde ji leer nii dinañ weddee si nag mbugal daal di ñuy këpp si biir mbugal leen mbugal moo xam ne moo ko mbugal kenn seen Ibnu Kasir nett li xibaar yi wàcc ci wàllu taabal jooju jël ci Ibnu Abbas ak Salman al Farisi ak Hamad ibnu Yasir ak ñeneen la mu ca leeral mooy ni Isa alayhi salaam dafa digal xawaari yoon yi ñu woor fanweeri fan bi mu mottalee fanweer yi nag lañ ko laaj boobu mu wàccee leen taabal ndabal lekkukaay ci asamaan si ngir ñu lekk ci seen xelit dal ci ne yàlla nangu na seen koor wuyu na it lañ doon ñaan bu boobaa it mu doon ak feet goo xam ne dañ ci feetu ci seen bisu korite mooy nuriidu an naakula minhaa wa tatma'inna quluubunaa waaye Isa waar leen alayhi salaam ngir ragal rek ni buñ leen ko wàcceelee duñ mën a matal ak xam ci sant ga ca war waaye rek ñu sax ci ni ko rek na ñëw taabal ji daal moom bëgg nañ ko def noonu Isa dal di jóg biñ ci dogoo sol ay yére yu ràpp daal di rangale ñaari tànkam daal di sëngeem daal di jooy torox lu jëm ci yàlla ñaan suñu borom mu wuyu leen ci lii ñuy sàkku yàlla wàccee taabal ji nit ñi di xool muy jege si ndànk par ndànk saa bu jege rek Isa ñaan yàlla mu def ko yërmaan te du ko def muy mbugal def ko muy barke tey jàmm noonu lañ ñëwee ndànk moom taabal ji di wàcc si ba wàcc ci kanamu Isa alayhi salaam ñu muuree ko ab sarbet Isa muri ko wax ne bismillahi xayri raziqin bu ko muree juróom-ñaari jën moo ci nekk ak juróom-ñaari mburu am ñu ne vinaigre moo ca ak rummaan ak yeneen meññet mun leen bismillah lekk leen ñu lànk ni ko xalaatuñ ko duñ lekk mukk da ngay lekk ba noppi mun leen yéen a ko jëkk a sàkku kon te yéen a lekk bañ bañee mu digal fuqaraaw yi way ñàkk yi ak way tawat yi ak way lompañ yi te jege woon nañ junni ak ñetti téeméer ñu lekk ca waaye ku ca lekk rek bépp tawat bu la daal di wér te nag
yi lekkutoon am ak rëcc lool ci ñàkk gi ñàkkoon a lekk